من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين di ñaanal Serigne Cheikh Jëmm Fall suñu borom yokk leeram ca ba sax laam ci barke suñu am di mi nga xam ne moom moo taxaw moom Cheikh Ibrahima Fall suñu borom dimbale ko moom lépp ñu ci yéene liggéey rek suñu borom may ko moom liggéey ko kaw ñu Fall noonu lay siyaare tamit sama Serigne Cheikh Ismaïla Diop Nouroullah suñu borom yàggal ko fi doon mu ànd ak mboolem njabootam bu ko defee rek suñu Omar ñu siyaare mboolem murid yëpp mboolem taalibe yëpp mboolem képp kuy bëgg xasida rek ñu ngi lay ziare bu baax a baax mu mel ni dañoo am benn xew-xew bu rëy boo xamante ne waa daayira Saadatu Daarayni ñoo koy organisé muy bésu xasida bés bi nag ñu koy jàpp magal bu 4e jour bu ñu war a tombé 30 ñu ngi woo bépp kuy bëgg xasida yi rek ñu ngi lay woo ca bés ba képp koo xamante ne njabootu xasida yi rek ñu ngi lay woo ca bés ba ñu ngi woo daayira nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci bés ci tul bi yëpp ñu leen cee woo mel ni daayira Fatul Fata Touba Bambey ñu ngi ko woo ca bés ba daayira Nourou Daarayni Touba Kétaan ñu ngi ko woo ca bés ba daayira Saadatu Daarayni tamit Jurbel bu Cheikh Ismaïla Diop Nouroullah samay membre samay bokk daal ñu ngi lay woo ca bés ba di woo mbooleem ko ñi nga xam te nekk nañ ci gox yi rek ñu ngi leen cay woo ci bés ba di woo tamit jànkat yi nga xam te ay jànkat yi rajo lañ ñu mel ni Sëñ Abib ak ñoom Sëñ Ismaïla Ba jànkat yooyu yëpp ñu lay woo ca bés ba nag lamboo na njàngam alxuraan gën gaa neew dinañ fa wàcce fukki kaamil 12 fois xasida yu bare def salaatu ala nabi yëkkati baatu laa ilaaha illallah lépp sante ko Seexul Xadiim mi nga xam te ne ñu liggéey ñun dañoo ndaw ci sant waaye nag léegi moom moo wax ne sama xasida yi ñooy samay karaama moo tax waa kuréel Saadatu Daarayni mobilisé di woote bésu xasida bi nag ren moom suñu Omar dañ ci am benn yokkute bu am doole ndax suñu Muntaxa dañoo soñ ndax fi mu ñu soñ mooy dañuy woote bésu xasida boo ñu dem di dem ba le 11 suñu Muntaxa woote bésu xasida kon ñun li ñu war mooy dañu mobiliser waat gën a jaajuwaat gën a yokk suñu pos-pos bés bi ren waa daayira yi yëpp ñu ngi koy wàcc membre yëpp ñu ngi koy wàcc bàyyiwul kenn ñëpp a ngi koy wàcc góor ñi ak jigéen ñi ñëpp a ngi koy wàcc kon bés bi daal ñu ngi woon mbooleem njaboot xasida yëpp mbooleem ku ñuy yëpp xasida yëpp ca côté mbooleem yëpp ñu leen woo. waaw suñu mag la ca tegu nag mooy mag yi nga xamante ne ay kilifa lañ nekk ci tuddu mbooleem yëpp ñu leen cee woo ku mel ni Serigne Assane Ndiaye Caxar ku mel ni Serigne Moustapha Ngom moom Cheikh Ismaïla Diop Nouroullah ku mel ni Serigne Talla Bass ñoom itam ñu leen ñëw ca bés ba ñu mel ni Serigne Kaaw Touba Teg Daara ñu ngi koy woo ca bés ba ak mbooleem kilifa yi nga xamante ne nekk nañ ñu mbooleem yëpp ñu leen di woo ca bés ba ku mel ni Baye Fall bi nga xamante ne moom moo fa nekkal Serigne Amdi Mbène Fall muy Baye Modou Ba muy Baye Fall bi wax dëgg ku am posté la ci kër Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy woo tamit ca bés ba bàyyiwuñu kenn xëy na bu ñu limee duñ juum waaye duñ motal waaye am nañ ñeneen def ci tur bi wax dëgg fay ndax bés bi gis nañ taxawaay bi nga xam ne waa dëkk ñëpp ñu ngi koy taxaw bés bi nag ñu ngi koy woo tamit kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci biir mbooy bi ku mel ni El Hadj Moussa Faye mu ngi Baye Sax Ban seen village ku mel ni Baye Cheikh Sène Baye Moussa Sène ñëpp Baye Moussa Sène Baye Abdou Ban ñëpp mag dëkk ba yëpp ñu ngi leen di woo ca bés ba bàyyiwuñu kenn daal bàyyiwuñu kenn woo nañ ñëpp ñu ñëw sant nañu Seexul Xadim ndax Seexul Xadim kat tuuti nañ ci sant waaye nag bés xasida yi nga xamante ne moom lépp a ngi ci biir moom la ñu magal xasida yi kon ñu ngi wàcc suñu kàddu di ziar yi di ndokkal yi di ziar tamit waa membre Saadatu Daarayni yëpp gën a boobuwaat gën a mobilisé wu xam ne bés bi du yomb ñu ngi naan bés bi du yomb waaye bés bi du yomb dañuy góorgóorlu di taxawaay bi membre bu nekk aussi boo taxaw rek nga taxaw si sa kër kàddu nga xam ne foofu ngay amee gërëm si kon ñu ziar yi di ziar tamit si moment wax dëgg yàlla ñu daal di képp ku bëgg a jëlaat incha allah na nga ko amoon di ziar